daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV daleen ak jàmm ju daal di dikk si xibaar yi fi jot ruus actu du jour li nga xam ne nag jotoon naa xew démb as actualité ki di Imam Dramé nag ñu gis ko mu yëkkati ay kàddu ginnaaw nag ba nga xamee ne nag daal di nañuy éliminer ki di président Ousmane Sonko si les élections dina ñëw tamit si communiqué bi nga xam ne Sénat communiqué na ko ak yeneen actualité. moom Imam Dramé nag instant bi nag dafay focus muy wax ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi nañu focus te nag bu ñu dugg si benn divertir bu leen kenn divertir nañu gën a focus te daal di teewlu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko bu leen kenn wax ni ñuy def benn joxoñ képp la ñu am muy kii di président Ousmane Sonko te fépp fu mu joxoñ foofu la moom mi di Imam Dramé nag muy xamle que ne sax nag li leen war a yee mooy avocat yi ginnaaw bi nga xamee ne amal nañ ab conférence de presse barki démboo Njaay kese wax nañ ne dem nañ si kii di président Ousmane Sonko te ba ñu demee si moom nag moom mi di président Ousmane Sonko ak contentement ak mbégte la leen woon daal di kontaan si ñoom si liggéey bi nga xam ne nag ña ngi koy def mu nekk liggéey bu rafet mooy mu leen wax que ne rek tamit ne combat bi jeexagul. combat bi xaajagul ba jeex dañuy door a commencé moom président Ousmane Sonko comme lu ni mel nag la daal di yëg ba daal di koy wax ak suma nag yéen patriotes yi bu leen déglu kenn te bu leen teewlu képp koo xam ne day wax yoo xam ne day tax ngeen di génn si combat bi nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Imam Dramé moom mi di Imam Dramé daal di nay wax que ne nag li nga xam ne daal dina koy gëm mooy que ne Sénégal yemul 2024 25 février 2024 Sénégal yemul foofu. te gëm na ne incha allah après le 25 février kii di président Ousmane Sonko mooy nekk si pouvoir bi ndax li tax mu wax ko mooy képp ku mu joxoñ patriote yi kooku la ñuy àndal te incha allah ku mu joxoñ gëm na ne kooku dafay gagné. bu ñu jugee foofu ba léegi dañuy des si xibaar yi si wàllum actualité ba léegi honorable député Guy Marius Sagna moom mi nga xam ne nag sax nemmeeku nañ mu daal di demoon fële sa Touba. seeti woon nag mbokki ki nga xam ne moo di Papito Kara ndem si yàlla si nga xam ne nag bu yàggul la fi bàyyeekoo ñu ñaan sun boroom yërëm ko jéggal ko xare ko àjjanaay firdawsi moom mii di Guy Marius Sagna demoon na fa nag jaale ji ay mbokkam daal di koy ñaanal xamal leen que ne nag kii di Papito Kara du ñu ko mës a fàtte dafay des si xol yi ba léegi. moom Guy Marius Sagna nag gannaaw loolu nag dogal bi nga xam ne xew na fële sa conseil constitutionnel moom nag daal dina si yëkkati ay kàddu xamle que ne mbir mi ak sàcc képp la te loolu la ñu bëgg a def surtout nag ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ay parrainage am dafa mat sëkk dara manqué wu fi ñu daal di leen di jox kale boo xam ne lépp mat na ndek ñoom daal dañoo saytu mbir mi si kale boo xam ne nekkul kale bi ñu leen jox looloo waral nag ñu daal di ñàkk matal parrainage kii di Bassirou Diomaye Faye mais moom Guy Marius Sagna li mu gëm mooy que ne nag buñ bëggee affaire yi leer nañ indi nañ indi kale bi ak seeni machine lépp ñu daal di tekk wane ko ñu daal di saytu mbir mi ba mu gën a leer ñëpp gisandoo ko moom li mu jàpp que ne nag mooy conseil constitutionnel yoon bi nga xam ne jël nañ ko mooy yoonu sàcc képp dong la ndax ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye gis nañ askanu Sénégal ni ñu génnee daal di def seeni parrainage ba mu mëtal sëkk kon du ñu dem ba conseil constitutionnel jox leen ab kale ñu daal di changé mbir yi nag jox leen ay faux information yoo xam ne nekk na loo xam ne wérul nekk kàddu yu honorable député bii di Guy Marius Sagna. ñu des si xibaar yi ba léegi mbirum Ousmane Sonko ak conseil constitutionnel Mame Mbaye Niang képp ku yaakaar ne mbir ma jeex na dafa mel ne xamagoo foo féete ndax kat ba léegi ma ngay continuer di wéy avocat yi Ousmane Sonko yi ba léegi jàpp ka na nag kii di président Ousmane Sonko ma ngay si ay droit wam ba léegi nag ma ngi si course bi nag ngir mën a bokk si jongante yi élection 2024 li tax ñu wax lu ni mel nag ñoom avocat yi mooy que ne nag dañuy def li nga xam ne moo di ab rabat d'arrêt te nag ñoom sax jotaguñ nag notification bi nga xam ne nag ma ngay tukkee fële sa cour suprême wala conseil constitutionnel ngir nag won leen que ne nag kii di président Ousmane Sonko li tax nag ñu génne ko si liste bi wala li tax ne xooluñu dossier am mooy que ne nag dossier matul ana lan moo tax matul nag loola dañ koy def si notification boobu nga xam ne nag dinañ koy jox avocat yi président Ousmane Sonko yi su boobaa nag boobee notification ñoom
avocat yi nag dinañ ko jël nag doxalaat toppaat mbir yi jëmaat si yoon ngir nag xamal leen lan moo waral nag dossier boobu nag bu fekkee ne matul lan moo ko waral ba tax ñu daal leen koy delloo. ñoom avocat yi nag si dossier Mame Mbaye Niang bi ba léegi jàpp que ne nag boobee dossier jaarul yoon ba tax nag ñu daal di xamle que ne nag dañuy def ab rabat d'arrêt nag si boobee dossier ngir nag ñu toppaat mbir yi ndax atte bi ñu atte kii di président Ousmane Sonko digganteem ak Mame Mbaye Niang jaarul benn yoon. moo ngi noonu comme ni ngeen ko gisee ab communiqué boo xam ne nag dañuy wax que ne nag ñii di Sénat ñoo ko daal di def buy xamle que ne nag képp ku bëgg a xam que ne nag ba xam yaa ngi si liste électorale bi demal nga xool seen site bi di nga fa ko fa fekk ndax kat daal di nañuy génn waaye nag ñi nga xam ne nag daal di nañuy xarale xool jumtukaay yooyu nag bi nu demee gis nañ que ne nag liste ba fa nekk mooy que ne nag liste législative yi 2022 yu électoral moo fa jàppani waaye nag yi fa nekk ni nekkul lu daal di bees loolu nag ba mu amee njiital Sénat nag daal di si génn nag def si ab communiqué di xamle que ne nag communiqué bii nga xam ne génn na ba nit ñu baree bari dem ci saytu fële sa site ba loolee nekkul lu wér ndax ña ngay xamle que ne communiqué bi nekkul communiqué bu wér liste bi nga xam ne nag moo war a génnagul te heure bu génnee rek ñoom ñi di Sénat dinañ ci génn daal ci def nag ab communiqué buy xamle que ne nag liste bu yees génn na si fii si pour képp koo xam ne bëgg ngaa gis ba xam sa turu mu ngi si liste électorale bi nga dem daal di koy xooli waaye li ñuy fësal moom nekkul xibaar. beneen xibaar bu ñu dàpp journaliste bii di Pape Alé Niang journaliste investigation bi nag daal di nay fësal ab xibaar bu jëm si moom Pape Alé Niang ma ngay xamle que ne nag communauté international ak national yëpp nañu xam que ne nag moom mi di Pape Alé Niang ñu ngi waajal ab arrestation jëm si moom maanaam daal ma ngay xamle bu baax a baax pour ñu yëg ko que ne nag ñu ngi koy waajee jàpp te li ko waral nag nekkul lenn nag lu dul campagne yi nga xam ne nag ñu ngi si jëm yu élection 2024 li ñu bëgg nag nekkul leen lu dul tere ko nag mu daal di wax te nag gisul dara loo xam ne daal war na koo tere wax moom mi di Pape Alé Niang muy jottali information boobu nag communauté nationale ak internationale ñu daal di yëg lu ni mel xam ne bu ñu nee arrestation Pape Alé Niang rek lu ni mel moom xamle woon na ko te lépp nag nekkul lenn lu dul nag xañ ko mu daal di àddu nag si campagne yi nga xam ne mooy ñëw si élection yi présidentielle yu 2024 yi am Sénégal moom Pape Alé Niang daal di nay fësal xibaar boobu nag bu jëm si moom. ba léegi ñu continuer si xibaar yi journaliste wala chroniqueur bii di Sa Ndiogou dafa def nag ab jàngat daal di koy jëmale nag si li nga xam ne jot naa xew fan yi jàngat bi nag daf koo féetale patriote yi ñu delloo si seen xel bu baax a baax di xamle que ne nag campagne bu commencé dinañ gis ay journaliste wala ñu ñuy tuddee ay chroniqueur yoo xam ne dinañ changer position dinañ mel ni koo xam ne daal dañ doon jàppal tànk kii di président Ousmane Sonko waaye day am ay mbetteel gu baree bari si ñoom ba tax patriote yi mu leen di xamle que ne nag nañu dellu seen xel su boobaa nag bu leen kenn sonal que ne nag kii daf ma bett wala bettu ma ndax moom xamle que ne nag campagne bu commencé dinañ tuur xaalis bu baree bari si ñi di tuddee seen bopp ay chroniqueur wala ay journaliste boobaa nag patriote yi nañ dellu seen xel bu baax a baax xam ana lan moo ko waral nañu déglu kii di président Ousmane Sonko fépp fu mu joxoon rek nañ daal di woy foofu waaye daal benn divertir bu mu leen sonal bu ñu topp kenn koo xam ne da leen di yóbbu si loo xam ne nekkul yoonu kii di président Ousmane Sonko.